yéen doomi seex yeeg sëti sëñ bu mag bi maaseeti leen déglu Bachir murid bi yéen doomi seex yeeg sëti sëñ bu mag bi maaseeti leen déglu Bachir murid bi na ngeen ma déglu maag seen xel yi tërikk man bu leen ma dégloo xol yi ngir soññe ak labiira laa fasoo def ngirum sëriñ bii la ko sos du ay kaf tawxiid ju sell ak ñaari àndandoom ya moo ko sosoon pas-pasu daam dugaaya ujaddidu tawxiida wal furuuxa maxa tasawufin xawaa duruuxa lil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lqara wa inni ahmadu moom la waxaat dooga dagaan boroomam mu may ko sët yu yeesalaat aw yoonam surriyatan tayyibatan tujaddidu naxja nabiyil mustafa sittaxidu kon wax ji leer na yoon wa ban ba taamu jërul di laaj te weesuwul ak jaamu lii mu ne woon moom la yaroon doomam ya kenn mës ko caa génn ko saa cheikh xam ya tey doom ya dem nañ cheikh yu mag ya dem nañ gaa ya daroon sëriñ bu mag ba wéy nañ sët yaa fi des ñoo aaya tey moomeel ga jiite liggéey bi nañ wéyal sellal ga ku takk woon lu njëkk tey na jaaju yokk jëfal kay sibtu xay sak saajo koo xam ne kii dafa newoon ci boppam na dëpp tey te jéem a fàtte léppam te xam na saytaane takkaan na ndiggam nasraane jaajooti nañoo ku bañ mbiram ku nekk foog na lam bëggoon min xablu tey dana sottee ki pexeem yam jublu waaye sëriñ Tuubaa ku xam-xam ne mbiram kanam la jëm du des gannaaw moo ki ñoñam na jëf yu sell yam jëfal boroomam ak Mustapha sangam ba buur yàlla gërëm loola du neen mukk ne baatinam ba yàllaa ko xaar ak Mustapha yónneen ba salaa alayhi laahu bissalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami saahir sa nag sàmm nga nun kepp la war du yàlla du yónneen du waa ahlu badar na sët ya jiitu daldi dal sasam wa sàmm ndonoom li ñoom ña sex weenam wa bàyyi xel sëriñ bi ak lam jiital ñu di ko jiital faw bañ koo juutal ndonal sëriñ Tuubaa du ay milliards yi déddi wurus du ay tabax yu piire kansil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu sahab lii la waxoon sàkkontu mooy quraanu kosal xadiis teggin yu mat soodaanu kon daara yeeg jàkka yi ak jumaa yi taxaw ca war na ak yarub goneen yi sàmm dëkkam béeg la taxoon mu sos ko mët la waxaale doy na jëf xam leen ko sigil ko ci meloog wax ak jëfiin ya doy na liggéey ca Cheikh Samba sa tëm ya gis naa ca ñoom nag gaa yi soobu yoon wa guddeeg bëccëg di jéem a xeeñ banam wa gis naa ca ñuy tabax jumaa ki jàkka di jàngalee ka jàngaloog dem Makka gis naa ca ñooñ sarihatoog xaqiiqa moom lañu boole fii ci suñ tariiqa gis naa ca ñooñ jàmmug liggéey ca tool ya mooy seen doxin buuxantewuñ ca taax ya gis naa ci ñooñ foo leen fi gis raamal leen ngir seen dayoog pastéef ya lii dëggal leen gis naa ci ñooñ luñ wax lu tuutal yoon wi sakkaay di jëf ku weddi laaj ma lay wi gis naa ca ñooñ noppee ko toog seen kër ya tey jëf ndigal yi lañ dalee seen sas ya gis naa ca ñoom ñu doylu ak seen gëm ga ba duñu laal lu bàyyi ko ca nguur ga gis naa ca ñooñ borom juneeg milliards yi wuute wu fànge mel na man fi baari gis naa ca ñooñ jëfeg bakkan mbaab sañ-sañ du seen doxin wallahi ñoo ya yow kañ karaamatul wali allah yaxsiya moom la sëriñ Tuubaa waxoon ñooñ awliya musaa ka ne wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min asubbaani xamaa na kuñ naa la borom sañ-sañ la te fekk boo bële borom caay-caay la xamaa na kuñ naa la boromuk jagle te fekk booba gaaya dañ koy jógle xamaa na kuñ naa la borom wilaaya te fekk booba muy borom riwaaya lakinnama maxrifatul waliyi asxabu min maxrifatul aliyi moo tax ma naa la ñii ma gis ñu sóobu yoonu sëriñ bi ñoo yayoo ak topp ñoo mata ñaanal mata way sargal leen ñoo mata wekk foo leen fi gis raamal leen ñoo jara jox addiya ñooy ñi sàmm ndonal sëriñ bi tuutaluñ ak jaamu neexoon ñu mat junni bi junni Tuubaa kon ban ba am la mbëgg fii ak booba
wuute nañoo gaaya deful seen wërtéef te fuñ fi dem def fa lu jar nekk kawtéef gis naa fi gaayu geesuwul waa daara nii nu ñu jàkka tey sëtëb mam jaara gis naa ci ñoom julli juróom ci waxtu defuñ ko itte boole koog di ñaxtu gis naa fi gaa yu gëj fa seen tool maam ya defub liggéey business fa dëkki taax ya gis naa fi gaa yu sant mbàkkey baali mbàkkeek ndakaaru fu mu fi xew ñuy yaale gis naa fi gaa yu sant mbàkkey football sosub équipe laa xaw la lee di mbërgël gis naa ñu ndaw ñu bàyyi sàkku xam-xam defub lijjanti mu di sàkku luñ am na ci waa Mbàkke ñu wàlli politique fàtte la leen faloon di yootu ay chèque te xam ne mos Sëriñ Tuubaa barkeem ba kuy ku dëggal te roy ko jot ci ruum ba waaye sa toog diplomate katkat yi mbaay li mu sin tax na amuñ sagooti ñenn ña ñoom di dem pale kay yaale di jaxasoog waa nguur ga tey digaale fàtte la Sëñ Tuubaa waxoon ca way wa ma netti leeti déglu leen waxiin wa wa man yusharikun huna fi hissihim yakun sarikahum qadan fi sulihim sëriñ bi ne ku jaxasoog ñoom duniya ngeen bokk seen añ ba ëllëg fa kër ya ahasanallahu ci jonjoog buur ya màkku Sëriñ Tuubaa saf ak soloom ya àddina day fëkkaate waa ju téeyul mu soppi saw doxin ba duutoo sellal lee tax ba tey yenn sëriñ ci soobu àddina fàtte yoonu daam win sampu te xam ne mos Sëriñ Tuubaa njukkal ko war na ku sant Mbàkke lii xam ngeen ko koo xam ne kii foo ne jalañ ñu raami te lay dawal guddeeg bëccëg nay jaami fab seeni jëmm jox la fab dirham ya jébbal la naa la noo ko def addiya fàtte sa sikk ngir di xool Seex Bamba ci yow fexeel ñu gis la kook sa taar ba lay tax ñu gis ko nag du ay jasneer yi duy gañe laa ko saa dara yu piire sàmm jub ak dëggoog tereb safaani ak digle yiw la ban ba def aw yooni te néew na tey kuy tere ab safaani di digle yiw gar ca bakkan soodaani li xew ci lenn Mbàkke ak musóobe ci xarnu bi wallahi jar na joobe mbir ya xewoon ba tax Sëriñ Mbàkke Buso di wax bën wa bàll lu gën tàbbi koso mbir yu ko faw xadil si waat na Tuuba te kenn waxul lii si ginul Seex Bamba xew dimb mbaay wata ya jiit lay korno romb jumaa ji fàtte Bamba Ceerno misik ba jolli am ñu bég bay fecci di sar xoleeka dàccu doy na gàcce bu doon fa kër Basiiru Kan ga lay ame mu doy xaraam waxantu naag ñii moome te tey ji ahlu Mbàkke ñoo yor xew ya ñooy woote pecc mag borom sabar ya ñoo jiite mees ma boole ko xeesal ba col yi bon ak tàbbi salooy seen taar ba ñu néew a cay sëyi ca seen askan ya ñu néew a cay sëyi ca seen askan ya ngir tey alal moo jiitu xam fa kër ya jaambur bu kenn xamul te yor CFA ba moo leen gënal mbokk mu yor xam-xam ba wuute nañu ak bàjjan ya daa tekki takkaay jébbal ko seen sang sa ngir sàkku midaay moo tax itam fab nañu ndam ya yóbbu na seeni doom la gaa yu baax ya sopp jigéen warul di génn ay kulóoram mbaa ak dënnam ba nuy janoog ay weenam waxantumaak ku Sëñ Tuubaa di maamam moom ka defal lu xel dëjul ñooñ ma xaram Sëriñ Musaa Ka lam waxoon waa Mbàkke baa mu ko war na ndax ñu xam lim tekki waaye ku xam ba noppi fa fettéerlu dëpp ko yombul maa ngi faf taxawlu naa yoonu murit way waa ngi taxawlu naa yoonu murit way waa ngi def naa ko ak la biira ñeel waa Mbàkke tey wax na réew ba jaayu fit du saa mbir ak bëggatoon taxul ma jóg njëkk ci fajar te tàbbi ne kenn ka yër ron lal ya du saab liggéey man Seex Basiir fi kër ya ku foog na nag yow laay waxal nga baal ma waaye ku xam gis li ma wax dëggal ma te laa ca xam lii ma ci wax lu tuut la am na lu may ragal fi kër man bal la kon maa ngi tuub ci yàlla ak yónneen ba ànd ak di récc luy mu roog su nuu ba tuubaale saa waajur yi ak saa baay ba ak képp kuy jullit bu sopp ban ba dooga dagaan borom aras mu def nu mel na Seex ban ba bëggoon soodaanu ci ay jëf ak meloog waxin yamtaamu ban mën a doon gaayu sagal lislaamu te def ci waa Mbàkke lu tax Seex ban ba di leen sagoo gu dégg bëccëg feeg booba amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu muhammadin wal ali wa sahbil kiram li fekk Sëriñ Tuubaa ngi mat ngën ji imam wasalaam